Sansu Bamba Barno no. La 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 la. Assalamu alaikum mbokki julit yi mbokki talibi yi ni baxo di top seen page bi di leru bayfal ngeen baxo di and ak seen mbokum tan bi seen xarit seen sokk cheikh ligel geey mo len di nuyu te di len siat di jikel ci yoyu serigne taxa mbacke basir khalifa general de mouride diko ñaanal yalla mu yegg lool te and ak wer mo lepp lu mu bëgg ligel cheikh nasi ahmadou bamba bu ligel gën ko bëgge dem diko ñaanal serigne cheikh fall jëm khalifa general de bayfal ba lepp lu mu bëgg ligel cheikh bayfal lepp ligel gën ko bëgge te and ci wer di nuyu bayfal yépp umur yépp di nuyu umma islam bi yépp tay ñu mbokk yi ñu ngi fi ci mbacke stade mbacke fi nekkon nga xamné fi la cheikh muntaha mbacke doon toñu diko jox bayfal yi ngir ñu liggéey ko keur serigne touba ci téwal serigne cheikh dimba fall tay nak ñu dikk fi ngir won leen li nga xamné moy liggéey bi ak ñuy doxé ak bayfal yi nga xamné dañu bayyi seen yité dikk fété fi nga xamné ko seen yité bu liggéey bi jeex ñu doogu delu wat ci ni keur ñu di leen won nak liggéey bi ni muy doxé mbokk yi kon bu ko defé dañ leen bayyi rek ngir sétal liggéey bi ni muy doxé ak bayfal yi ni ci andé ko sef Thank you.
Thank you.
Thank you.